Boustan Sa Kanam TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Boustan TV. guddee ngi ci nag goo xam ne gii moom la ñuy tuddee guddi nisfu Saabaan mooy bu ñu yendoo ba cëggub fukk ak ñeent ba jant ba sax guddi googee jëm ci fukki la bis ak juróom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane na ca ngëneel yu bare yoo xam ne nettalikat yi nettali nañ ko benn bu ca ëpp sa moroom doole nga ne bii waaye am na ca boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf caa wax ne guddi googu su agsee yàlla waaj na ba jekk ngir jéggal jaamam ñépp seeni bàkkaar ba mu des ku benn tomb bu mu ëmbal suñu boroom ëmbal ko keneen nekk ca ak koo xam ne da ëmbal mbokkum jullitam lu mu bëggul kenn ku ko ëmbal moo xam ak mbañal kese la bañ ko moo xam ak noonoo dox seen diggante moo xam xeebeel dox seen diggante su boobaa suñ ko tuubul yàlla day téye dem ci ñeneen ñoo xam ne ñoom am nañ jotam ndax day jàpp ne ñooñu amuñu ak jotam moom yal nañu ci Yàlla musal. kon boog guddi googu guddi gu mat a bàyyi xel la guddi gu mat a baal xel la ndax wenn yoon lay am ci at mi kon boog la mag ma waxoon ne ku desewul ci gémmiñam lu dul benn bëñ kepp lu mu sàggan ci càggante bi bëñ ya dem mbacc ko fa ba mu des fa benn boobee nag war na ko mën a fonk war naa mën a weex su weexut it nga xam ne yàlla ko bind noonu war nañu mën a set moo tax guddi googu su agsee yàlla waaj na ba jekk ngir jéggal jullit yépp su boobaa nag jullit dañuy nekk ñaari xaaj am na si ñoo xam ne dana leen jéggal lenn ki seeni bàkkaar lañ xam tuub ko mu jéggal leen ko yal nañu ci boole waaye dana ci jéggal ñi nga xam ne tam day maasale lépp ñaari xaaj yooyu yépp yal nañu ci Yàlla boole moo tax bis yi nga xam ne dañu koy tànn ci at mi diine tànn ko joxañ leen rik way kum agsi bu ko xamee bu mu ko raw ndax bu dee benn yoon lay ñëw ndax nisfu Saabaan benn yoon la wenn yoon lay doon ci at mi nisfu lu ne mën naa am nisfu Ramadan mën naa am nisfu Shawwal am nisfu Dil Qiyada am waaye nisfu Saabaan moom benn yoon lay am ne yee ba amee benn yoon te yi ñu wax ci bii waxuñ ko ca yooyu waaye ñu fàttali it ne weeru koor ku wóorut ngir tàggatu ngir jaamoo ko yàlla muy ñaar yu bokkul it am na lu ko ca gàllu loo xam ne su fekkee gàllu na ko ca na ko baal xel muy ko amoon daaw borob koor ak wér ma yëgu ko woon ba barax lu teroo am nag wéram na xam ne bor du am rakk na seet fan yanam toll mu góorgóorlu ba barax lu bañ koo raw ndax su ko góorgóorlu wut ba barax lu raw ko ba koor gi ñëwaat suy fay du fay yem ca kese de danañ ko teg ay daani àdduna mu des nag daan yoo xam ne daa dox digganteem ak doyadal suñu boroom ci gëm ni moo sañ a santaane mu lànk kandaare yal nañu Yàlla musal ci loola kon boog waxtu fay bor la borob koor seetlu nañ nag suñ jamono fay borob koor kenn gënu cee jàmbaare jigéen ñi te ñoom ñooñu wares na leen a joxañ bu koor gi accès léegi nag ñu toll foo xam ni fii duñ mën a woor waaye kenn du ko xam duñ lekk nit ñi di leen gis duñ naan nit ñi di leen gis kañ ngay xam ne amoon nañ ci bor léeg-léeg mu ne damay woor am xel dem ci dara waaye noonu ñu suturaale seen bopp suturaale ko bëccëgu weeru koor suturaale ko ñi woor royukaay nga noonu yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp te xiir ñu ba faw ci jëfee ay santaaneem te musal ñu ba faw it ci mooy lu néew ci ay santaaneem yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin